bismillah waaye suñu justice bi fan la jëm moo ma jaaxal am na problème de tribune yéene kaa ne wàllum justice sa de waaw ña ngay atante nag maanaam seen biir ña ngay tomante allahu akbar dama ne la lépp nag ma nga jollee ca affectation bi nga xam ne affecté nañ ko Ngor Diop dama ne la gis nga ni ki démb waaw Ousmane Kanday magistrat di premier président de la cour d'appel de Kaolack daal dinay tekki ndomba tànkam nag seen kuréel gi nga xam ne kon moom lañ bokk day di union des magistrats du Sénégal la ilaha illallah Souleymane Teliko njiit la waaw nee na d'accord jot nañu leetaram bi de moom Ousmane kon waaye bu jotee danañu ko tontu yéeni kaa gi ne premier président cour d'appel boobee bu Kaolack waaw di Ousmane Kane la mu naqarlu daal mooy comportement bi nga xam ne yenn ci ay magistrat day moom la ñu yore magistrat bi kon dem na nag ba tuumaal ay nonu magistrat am day ñàkk yëg ak bañ a respecté tamit seeni mag réew mi quotidien kuréel gi njaboota magistrat yi day waaw magistrat Ousmane Kane daal dinay tekki ndoom ma tànk ba pare sulli fa nag ay mbóot maa la ko wax de vox boobu di ne ndaw yi nga xam ne ay magistrat lañu ak baa yi nga xam ne kon ay magistrat lañ day ña ngay reyante seen mbir di defante de le quotidien yéene kaay ne tekki ndoom ma tànk premier président cour d'appel bu Kaolack bi waaw kuréel gi njaboota magistrat yi day malaise bi fa am bu sérieux la de problème am na fa de dama ne la Ousmane Kane waaw la muy naqarlu moom monsieur le magistrat waaw mooy yenn ci ay ndaw magistrat yoo xam ne ànduñoo ak yar maar di taali impolitesse kay la wax maar di taali laa laaste jafe-jafe bi day gën naa xóot lañ ko foog na ca biir UMS ko di kuréel gi njaboota magistrat yi Sénégal la ilaha illallah cay man tribunal bi de tribunal boobe la ñuy des ba léegi ni le ubbil tribune yéene kaay nañu dossier Aby Ndour ak Pierre Atepa Goudiaby waaw daa mel ni Goudiaby gagné na de maar di taali maa la wax loolee mbir mi kay compliqué na lool ci Aby Ndour nag léegi parce que procureur de la République ci boppam waaw dogal ba nga xam ne jël na ko day mooy topp nag Aby Ndour mi pour diffamation ne Aby Ndour dafa sosal Pierre Atepa Goudiaby la ilaha illallah tribune yéene kaay ne waaye lépp nag dana leer ñaar fukki fan ak juróom ci weeru ut li leer ba leer léegi kay leer na libération yéene kaay nee na mooy enquête bi nga xam ne kon doon nañ ko dox ci diggante Sénélec lé ak Akilee léegi nag leer na parce que ARMP waaw daal dinay seetal nag Amadou Matar Cissé ba ministre pétrole daal dinay set wet maa la wax loolu ARMP seetal na Amadou Matar Cissé de syndicat yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo doon plainte day gàcceeg leen di rey courant ba mas na leen waaw parce que ARMP googee waaw jàpp na ne gis nga Akilee niñ ko créé lu méngoog yoon la droit commun des sociétés commerciales yéene kaay Cheikh Mbacké gis ba yemu ca parce que nee na gis nga ARMP waaw d'accordul benn yoon ñuy dagg contrat ba boobee benn ñaar ARMP d'accordul benn yoon ñuy liquider Akilee ñett ARMP ci kaw gàttal seetal na Matar Cissé ca jamono jooje corona gaa ngay rey ba léegi ni lée maar day taali tribune yéene kaay ne ñaari doomu aadama dee ñoo dee démb inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ilaha illallah source ané dëgg la de mbir mi nooyi amagul de rongo ñaa ngay tuuru ba léegi ni lée ca jamono jooje critique yéene kaay nee na épreuve yeeg CFEE ak entrée en sixième waaw ñaari téeméeri junni ak juróom ñett fukk ak juróom yu tëgas lëf ci ay gone seen examen bu njëkk 24 heures yéene kaay ne xoolal ma protocole bi nga xam ne moom la sago Sénégal signé ak ANACIM ca Pointe Sarène waaw l'arnaque du siècle naxaate nju njaaj biir cay wàllum terrain yi lée wàllum terrain yoo yee direct news nee na Dakar Njaay jël jóob waaw Dakar moom dañ koo xojo ba mënatul nooyi laa la wax ruq-ruqaan de sa tupi embouteillage baa ngi rey nit ñi saxaar su bon si suuf saa ngi ni leen ñu koy agressé agression foncière di ko caxat-caxate gars yi kii gi sax bàyyiwuñ ko laa la wax évidence seene kaay ne xoolal ma ammoniac yi nga xam ne kon dañ koo bëgg a tuxal jëlee ko port yóbbu ko ca jam ñaajo gaay ministre environnement Abdou Karim Sall waaw nee na ñett du ci dal de mukk ci këru àddina Le Soleil yéene kaay ne produit chimique yooyu nga xam ne kon baaxul moom président Macky Sall waaw ba ngay sàkku am audit benn ñaar di sàkku tamit wàllum kaaraangeewu dépôt yooyu loolu lay dëgg de liy dëgg kay élection locale yi dañ koo war a tëgg Sud Quotidien ne loolu la gars yi bëgg de tëgg élection locale yi boobee nga xam ne moom la ñu wax waaw général ñaar taañaañal na président Macky Sall de dox na ci kawam de dëgg la Le Soleil yéene kaay ne respecté kon calendrier électoral boobee maanaam dëgg élection yi dañ ko wax waaw président Macky Sall li mu bëgg nag moo ñu jébbal ko rapportu commission bi lée laataa weeru ubbi du jeex ñëw Jibril Ñing société civile waaw nee na ñun de fas yéene nañu ci nu mu gën a gaawee jël rapport bi lée daal di koy jébbal président Macky Sall parce que président Macky Sall ci boppam mooy sàkku ci président comité de pilotage du dialogue national bi ñu daal di koy jébbal nag rapportu commission politique bi gën a sori fanweeri fan ak benn ci weeru ut gi pour mën a respecter calendrier électoral bi maanaam dëgg élection yi ca danañ ko jàppee Serigne Saliou Gueye day ak Momar Diong waaw ci tribune yéene kaay ak parti socialiste ñoom daal
jàpp nañ ne gis nga PS parti socialiste bi waaw toogam googee ca biir kër Macky Sall moom nekk Rebeuss benn la kaso lañ nekk instant bi prison loolu lañ dëgg de les si ko yéene kaa ne liy dëgg kay mooy troisième mandat constitution yi nga xam ni kon nañu koy jaxat-jaxate ba ci arabophone yi nga xam ni kon nañ leen écarté teg leen nale taaw Serigne Mountakha Mbacké di xalif général murit yi waaw Mbacké bi wax nañ ñetti dëggam yu leer parce que Serigne Kosso Mbacké nee na muy Sénégal muy Côte d'Ivoire muy Guinée ak feneen ak feneen sax askan yëpp war nañoo jël seeni responsabilité ni ko askanu Mali gee defee waaw surtout Serigne Touba ba yemu ca parce que Serigne Kosso Mbacké day nee na gis nga suñu dirigeant yii neex na xarit dañoo war a respecté cartum réew mi di seeni constitution réew bu ñu jàppee seen bopp nag ni ay buur nañu xam ne loolee mënta continuer ñëw ay laay la la taaw Serigne Mountakha bi mooy wax di Serigne Kosso Mbacké enquête yéene kaay ne en tout cas waa CEDEAO de xoj nañu waa Mali nag évidence yéene kaay ne protocole de l'Élysée Thierno Alassane Sall day daal dinay bind nag après bu doy waar ci ay scandale yu nguur gi def wàllum pétrole bala yàgg na l'observateur ne ki nekkoon ministre énergie day daal dinay bind rek ab livre nguuru Macky Sall gi kay ci xolam lañ ko jam laa la wax allahu akbar parce que Thierno Alassane Sall waaw li mu wax ci protocole Élysée be doy na waar lool ku nekk jël nga sa wàll de Thierno Alassane Sall ci livre am bi tey mu ne gis nga Mohamed Boun Abdallah Dionne mi lee waaw yónnee na ma message muy guddi muy bëccëg te sama ñaari kilifa yëpp nee ma Macky ak Boun Dionne waaw dañ doon insister pour ma signer ngir waa Total premier ministre bi nag xaw ma daa xamul woon xaw ma daf ma bëggoon a yàq moom Boun Dionne ba ma démissionnaire di dégg Aliou Sall di wax dama ne ko su la neexee parce que jaabante de sama kër bay bëgg a ngir ma recevoir waaye benn dëkkandoo ak benn waayam ngoon googee ñoo ñëw sama kër ak ki nekkoon DG Petrosen di Djibril Amadou Kanouté Aliou Sall bu ma daan bind message brother loolu la daan ubbee mon frère brother kon Aliou Sall bu bëggee taxaw tey ne laalewul dara ci ay intérêt wu timis fii ci Sénégal depuis 2014 bu ko neexee na wax yéeni kaay groupe Futurs Médias ngi ne livre Thierno Alassane Sall bi day waaw ma ngi ko dippee protocole de l'Élysée confidence d'un ancien ministre sénégalais du pétrole way walaay li ma leen wax du dañ pétrole bii nit mënu koo fàtte de xanaa mu leer parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal